M28 News. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ànd ak ñun seen web tv M28 news ñu am mbégte dellusiwaat ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñuy tuddee gëstu ak jàngat tey nag ñu am mbégte di ci dalal ku ñu miin ci toolu xam-xam bi di Serigne Cheikhna Mbacké Abdoul Wadoud di gëstukat di bindkat doon ngeen ko gis ñuy ànd ak moom ci ay jotaay yu mel nii waaye tey nag jotaay bi dafa gën a ràññeeku ci geneenu ko anam téere bi nag di contribution d'un citoyen au débat démocratique mi ngi toll ci lu mat téeméeri xët ak lu tegal Daarul Himma ñoom ñoo ko édité ci njiital Serigne Cheikh Fatma Mbacké professeur Mor Fayit moo ko préfacé kon xam naa rek ñu nuyu Serigne bi bàyyi ko mu nuyu mbokk yi ànd ak ñun ci seen web TV M28 news ci gëstu ak jàngat. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Serigne Muxtaar noo ngi lay delloo nuyoo tey nuyu mbooleem ñu ñuy topp ci M28 news di ñaan rek yàlla defal nu jàppandal ba nu wax fi wax ju am njëriñ te defal nu jàppandal it ba nu mën a jëriñoo lu ci am njëriñ. jërëjëf mbokk yi ñi seetaan Serigne Cheikhna ci nuyoo yu am solo yooyu mu nuyoo li waral jotaay bi tey dafa am benn téere bu am solo boo xam ni bind na ko ñu génne ko ci fan yi ñu weesu mu nekkoon contribution d'un citoyen au débat démocratique. téere boobu nag làmboo xeeti ay lettre ay bataaxal yoo xam ne daf ko doon yónnee soit mu yónnee ko njiitu réew di ko baax ay xalaat wala kilifa daal goo xam ne dañ ko dénk ak ndomb ci réew mi wala sax mu bind lettre boo xam ne daf koy ubbi rek muy lettre boo xam ne day mel ni réew mi moom la ko adressé wala ñiy saytu suñu jotaay bi nag jëm ci jàngat téere boobu ak xalaat yi nga xam ni ñëw na ci biir téere bi ci xeetu bataaxal yooyu sëñ Cheikhna léegi ñun suñu laaj bu njëkk ak yow tey mooy ñu bari ñu ngi lay seetaan ci télévision yi di la dégg ci kuréeli xam-xam yi ak yu bëree bëri waaye dëgg-dëgg tey ñi ni seetaan tey buñ bëggoon xam kan mooy sëñ Cheikhna Mbacké Abdoul Wadoud ci njàng ak ci parcours liggéeyam naka nga leen di wax wala lan ngay baaxee mbokk yi ci loolu. waaw Cheikhna Mbacké Abdoul Wadoud de kenn la ku bokk ci waa Touba. Njaaréem laa ganee àddina waaye nag Touba laa defee li ci des lépp fi laa jànge fi laa dëkk alquran fi laa ko jànge ci ku ñuy wax sëñ maam Ibrahima Mbacké ñu daan ko wax sëñ maam rek ci moom laa wattu alquranul karim boo ca noppee itam béréb bii nu nekk nii di institut Al Azhar bu Ndaam ci la jànge élémentaire ak moyen ñaari cycle yooyu fii laa ko defee jóge fi dem Égypte def cycle secondaire Alexandrie mu ñaareelu dëkk ci Égypte ginnaaw Caire ba ma defee secondaire Alexandrie jóge fi ñëw Caire nag def cycle universitaire ci collier bu ñëw usulul diin muy théologie amee fa licence ci hadith ak lu ci aju boo fa jógee itam bëggoon na ma gën a wéyal samam njàng ba demoon naa France Paris université Paris 4 Paris Sorbonne Paris 4 def jàng naa fa lu mat ñetti at ak ci yeneen béréb ci fu mel ne INALCO fu mel ne école pratique des hautes études ci béréb ci Paris ginnaaw bi nag laa ñibbisiwaat bi ma ñibbisee def école normale supérieure
muy fas def léegi ba ma ci noppee nag di jàngale lu ko jiitu it bi ma ñëwee rek da tàmbali ma jàngale ci Al Azhar bi ma defee école normale tam ma génne ko di jàngale ci école publique yi waaye it di jàngale ci Al Azhar nekk ci direction générale bu Al Azhar itam fi mu nekk nii di fi defee waxtaan wi 1996 ba léegi maa ngi ci direction générale bi yor naa fi lu jëm ci examen yi yor naa fi lu jëm ci formation ak programme am na magazine buñ mas di génne it bu Azhar daan génne mas naa ko fay yor moom itam yooyu yëpp ci biir Azhar daal boole ko njàngale mi itam classe laa génn nii rek ñëw nii di def waxtaan wi nii kon loolu mooy bu dee ci wàllu liggéey bi loolu la bu dee yëngutu yi ci des nag mooy lépp lu jëm ci wàllu xam-xam rek tan taxawal ko ci dëkk bi 1984 ak léegi suñ taxawal ci dëkk bi rek tam jëm ci wàllu xam-xam bokk naa ci ne ko taxawal lépp lañ ci taxawal rek ba léegi itam ci loolu laa nekk moom laa booleeg liggéey bi nag am njàng mooy njàngale moom ak yeneen yi nag waxtaan yeeg yu mel noonu ak léeg-léeg émission léeg-léeg ma daan ko am ci yenn télé yi wala yenn rajo yi waaye boo looy gën a kii rek sax jot day gën a manqué ba tax na yu bari day wàññi ko waaye ba léegi moom njàngale mi ak nekk direction générale bu Al Azhar ak di yëngu ci kuréeli xam-xam yi loolu moom ba léegi ci lañ nekk. jërëjëf sëriñ Cheikhna macha allah ci parcours bu am solo boobu ndax lii rek dafa bokk ci njëriñ li mooy ndaw ñi nga xam ne yaa ngi leen di jàngal ñu lay topp ci sam njàngale waxtaan yeeg yëpp waaye nag boo leen leeralee sa jaar-jaar rek dana gën a doon ab soññe ci ñoom di fàttali ni am na loo xam ne xañ na mun naa ko si waxaale mel na ni bi ngay def baccalauréat fële ci Égypte it mel ni fësal nga ci examen boobu lool. waaw yàlla defoon na noonu. waaw defoon na bi may def bac ci Égypte académie bu Alexandrie maa fa jiitu woon waaw loolu moom yàlla defoon na ko. jërëjëf Serigne Cheikhna kon ñu dugg rek ci li nga xam ne moo waral jotaay bi muy téere bi nga xam ne mooy contribution d'un citoyen au débat politique ci ni ñu ko waxee sànq ci njëlbeen lan moo doonoon jubluwaay bi ci lu mel ni sëñ Cheikhna. waa li ma ko waxee rek di bokk ci réew mi te jàpp ne itam lu ma jàpp ne war naa koo mën a def ci luy tax yëf yi gën a baax it ma jàpp ne sama warugar la ni mu doone warugaru ñeneen tam waaye yàlla xiir na ma ci moom bu yàgg ba ma tàmbalee bind boobu maa ngi fii di jàng ci élémentaire bi fii ba ma tàmbalee bind ay xalaat di ko yónnee ay responsable moo xam école bi ci boppam ñi ko jiite wala di ko yónnee di ko publier sax Soleil di bind article di ko yónnee Soleil boobu Bara Diouf moo fi nekkoon xaw na yàgg yàlla na ko yàlla yërëm loolu yàgg na kon loolu lu ma yàlla teel a xiir la daal may koo xam ne lu ma gis daal jàpp ne war naa cee mën a wax te jàpp ne ma ci waxee xëy na mu soppi dara mu gën a baax dama koy def lii itam foofu rek la dugg mooy kon saa bu dara xewee te ma jàpp ne mën naa caa wax lu ma jàpp ne war na caa mën a am njariñ rek ma bind ko yónnee ko ka yor loola yónnee ko journaux yi itam bu ko laajee am nañ ci war dañ ko doon publier ci journaux yi du tey itam ma di ko jox ña nga xam ne mooy ñoom ñoo yor mbir moomu di def léeg-léeg ay lettre ouverte mooy da nga koy jëmale ci nit yónnee ko ba noppi nag wanaale ko waa réew mi itam bu ko defee ñoo xam ne yow lii xalaat bi am nga ko ci mbir sàngam ba àggee nga ko ka nga xam ne moo yor mbir moomu yu mel noonu la rek nga xam ne dama cee tànn yenn tam rek ndax lu baree bari am na ci waaye dama cee tànn yenn rek dajale ko def ko ci téere bi kon du téere boo xam ne dama toog ne damay bindu téere waaye dama ne naa dajale yoo xam ne bindoon naa leen ci ay jamono yu wuute ci ay mbir yu wuute itam ma dajale ci lenn rek def ko ab téere
bu ñu xoolee diggante bi li tàmbalee 1999 bu dee li ma ci tànn génne ko fii 1999 la ba 2017 diggante boobu yi ma ci génn yëpp ci diggante boobu laa ko bind lu ko jiitu daanaan bind ginnaaw bi danaay bind biir loolu itam am lu ma bind loo xam ne ñëwut ci lii kon ak lu ma tànn rek la wane ko waaye ci wàllu yu wuute itam la jëm wàllu yu wuute la aju xëy na yàlla mën naa dogal sax beneen yoon tam ñu génnewaat yu mel noonu yoo xam ne ci loolu ba tey ci anam googu lay doon rek. jërëjëf sëriñ bi kon dafa mel ni nga ko waxee mooy li nga bind bari na nga jukki ca ndax jukki googu da nga caa jukki loo xam ne gis nga ni am na impact bi gis nga ni ay xalaat la yoo wax ca loola mu mujj ñu réaliser ko wala daal xalaat yooyu daal naka la koy njiit yi doon gisee wala ñi ngi ko doon adressé naka lañ gisee loolu ak ndax mi ngi doon mujj di am bu fekkee lu amul woon la. waaw am na ci day yoo xam ne ñi ma ko daan bind léeg-léeg ñu tontu ma dama daan ci bàyyi xel léeg-léeg duñ la tontu léeg-léeg it xëy na nga dem ba gis dara ne mën naa am boo tuut jeexit la ju jóge ci loo leen yónnee woon waaye yooyu da nga koy foog rek waaye xam nga ñu jiite moom lu ci bari tey yow itam loolu nga ciy jublu sax jubloo sax ñuy wax ne yaa leen wax nangam waaye da ngay bëgg rek mu am ñoom it lu ci bari it buñ leen waxee dara it buñ koy amal it duñ faral di wax ki leen ko wax te du amul solo loolu tam sax nag li am solo rek mooy mu am doon njëriñu réew mi yu mel noonu la am na yi ma jukki nag li ci gën a taxit am na ci yooyu ba negani dafa soppikuwut daal lu ci war dafa soppikuwut ba negani ba ma koy bind nam meloon te ma jàppoon ne war naa soppiku am na ci yu bari yoo xam ne ba léegi soppikuwut am na ci yoo xam ne soppiku am na ci waaye xëy na àggagut kon jàppoon ne war na fa àgg ba tax nu jàpp ne buñ ko génnewaatee nii xëy na mën naa juraat ak waxtaan yëkkatiwaat waxtaan ci wàll yooyu xëy na bu yëkkatiwaatee waxtaan mën naa am mu am jeexit loolu moo gën a tax ñeneen tànn yenn génne ko ngir yi nga xam ne ba léegi daanaka fa mu nekkoon la nekk wala bu soppi ko itam soppi gi amul solo mën naa am xëy na mu sulliwaat waxtaan woo xam ne xëy na njëriñ dañ ci mën a juddoo ba soppi ko mën caa juddoo. jërëjëf di fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni ñu ngi ànd ak yéen ci seen web TV M28 News tey jotaay bii di gëstu ak jàngat ñu ànd ci ak gëstukat bii di sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud sëriñ bi suñu beneen laaj léeg-léeg politique ñaare li ci poussé nit ki mu dem ba créer parti politique wala mu dem sax doon rek benn citoyen yi jékki-jékki créer parti politique wala mu dugg ci géewu politique bi mooy am ay yëg-yëg comme li la ci dal nga koy wax defuñu ko wala sax defuñu ko na nga ko doon waxee wala yu mel noonu nga dem ba yàgg gis sa bopp ci loolu ndax sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud am na ay ambition ci créer parti politique wala jekk ba yàgg sax mu dem ànd ak kenn ci politique. waaw politique dafa am anam yu bari yuñ ko mën a defee ndax politique mooy lan rek mooy di jéem bokk ci luy tax mbir mi ñëpp bokk yéwén ñu gën a baax mu am nag ay tolluwaay yu wuute nit mën na cee bokke ci di wane xalaatam lu mu gis muy doxee nu mu jàpp ne gënut mu wane ko wane na mu jàpp ne moo gën lu mu jàpp ne baax na xëy na mu dëgëral ko loolu tolluwaay la ci wàllu politique waaye beneen tolluwaay bokk na ci it buñ dee tànn ñi ñu war a dénk nga bokk ca tànn ga bañ a seetaan bokk na ci it ngay woo nit ñi ci ñu bokk ci politique ci anam gu baax yett yi moom maa ngi ci yàgg naa ci ñett yi ma njëkk tudd muy di wane lu ma jàpp ne daa tax mbir yi gën a baax ma di ko wane di ko bind ak di ko wax di wax ak nit ñi itam ci wan leen politique dëgg-dëgg mooy lan ak nuñ ko war a defee ba mu doon politique bu baax loolu tam yàgg naa ci maa ngi ci gën a gëni bu tànn jotee itam ma bañ a seetaan bokk ñuy tànn tam maa ngi ci gën a gëni am na beneen tolluwaay xëy na itam mooy nag li ñuy tudd soobu mooy lu mel ne bokk ci kuréel boo xam ne day yëngu ci politique loolu moom man na ma wax ne benn yoon laa ma si jënd carte
carte bu parti waaye taxut sax mu yàgg boobu maa ngi France maa ngi Paris booba dem si yàlla di ba der caam di door a taxawal partem CDP garab gi boobu mas naa cee jënd carte am na ku jégoon fii ñëw fa moom ital na ko yàlla yërëm ali booli ndaw lañ koy wax li ñuy tuddee arabisant la waaye mujjoon na nekk chef de département bu allemand ci Cheikh Anta Diop moom moo fa ñëwoon di wër di xam ne parti bi ak di ci wane ni boobu ma sunoo jënd carte waaye daanaka weesuutoon jënd carte léegi soobu gi moom soobu gi anam googu moom bokk ci kuréel defuma ko waaye dàquma ko yéen nag ndax jàpp ma ne day lu baaxut te yàgg naa wax ci samay waxtaan it wan nit ñi ne du lu bon ci samay xutba ci samay émission télé samay émission rajo article yi muy bind yàgg naa caa wax ne dugg ci politique du lu taq du lu bon lu ñu war a seexlu waaye nag doxin lañ ci war a seexlu doxin wi ñu ci war a seexlu nag ñu dul doxe noonu dañ cee war a dugg ngir woon nit ñi ne weneen doxin mën na ci am ndax bu fekkee dañ koy seexlu ba noppi bàyyi ko rek ñi ko soxlawul nekk ca ñoom kon soppi ko du ci am mukk waaye ñeneen nag ñoo xam ne dañuy doxe neneen ñëw dugg ci nag won nit ñi ne kon weneen doxin mën naa am loolu yàgg na maa woote li muy wax ci wàllu politique lépp moom li ma ciy def nii ci xeeti yi may wax nii moom ci wàllu wax ak nit ñeeg yooyu moom 1998 laa tàmbali waaye bu dee nag moom sama kiyug bopp moom di wax sama xalaat ak di saa bu tànn ci tam bokk ci moom jiitu na lool waaye nag di wax ak nit ñi ak di bind ka wax ak yooyu yëpp moom 98 laa ko tàmbali ba léegi moom maa ngi koy def soobu gi nag ni ma ko waxee defuma ci lu weesu ma sa jënd carte de membre ci parti boobu rek te jamoon foofa waaye nag dàquma ko ndax jàpp ma ne lu baaxul la. jërëjëf sëriñ bi laaj bi ndax yu mel nii politiciens yi buñ gisee ko am yenn xalaat yi léeg-léeg wala ñoom léeg-léeg ñu daw rek songu kenn ba ko xëcc ci seen biir ndax ginnaaw booy bindee it kenn mos na li fee proposé lenn wala déet. déedéet kenn mosu sabab lu moom ngir jéem a xëcc ci politique déedéet lu dul loolu ma ci wax rek ci ñëwoon Paris andi woon di doxal dem si yàlla yi ba der ci am ku dul kooku rek mos tam keneen ku wax ak man ci wàllu ngir jéem a xëcc ci politique. jërëjëf sëriñ bi kon ci loolu it xañ na laaj bi ñu doon jëm sax xaw nga ci laal tuuti mooy gis nañu ni defin wi li mu dox jëm ci ñaaw di gën di ñaaw comme ni nga koy faral di waxee muy léeg-léeg sax ay weccantey baat yu tegginuwul da ciy dugg wala sax dem ba yàgg sax ay règlement de compte yoo xam ne sax xañ na ci yeneen ak yeneen la ñu dugal ko ci cadre politique bi wala jékki-jékki taqal nit wala jékki-jékki sax tasaare ay mbooloo tax daal ñu yëkkati yoo xam ni day mujj sax xañ na ci niñ koy waxee du doon loo xam sax lislaam da koy rafetlu te ñu baree bari sax buñ duggee ci politique wala leneen ci sàkkum alalu àdduna ji rek daanaka la leen ca diine di digal ab lam leen ciy tere sax dañ koy far réere lool loolu la ban commentaire ngay def ci tolluwaay yu mel noonu. nga politique moom dafa am nit ñu baree bari dañ ciy juum ndax xam nga dañuy wax loo xam ne wax ju joonu la te jàpp ne nag loolu mooy li wér dañ naan fii la yem lenn lu yem fii amul bu dee fii mooy àddina amul lenn lu yem àddina lenn lu nit di def loo xam ne àddina la yem amul ndax yàlla moo ne lu nit def ci lu baax lu mu tuut àllaaxira dana ko gis dana gis ak payam lu nit def ci safaan lu mu tuut àllaaxira dana ko gis ak payam kon amul lan la yem fii amul loolu nag juumtal ñu bari ci nit ñi la jàpp nañ ne buñ wàccee ci li ñuy tuddee géewu politique bi moom ñoo cee seetal seen bopp lu ñu ca bëgg a doxee rek ba lañ ca bëgg a am ñu am ko rek waaye day mel ne yoonu yàlla nekku ci buñ fa génnee nag xëy na di door a seetlu yàlla bëgg ci keneen buñ xasee génn foofu waaye buñ fa nekkoon day mel ne fii moom yoonu yàlla nekku ci ñooy seetal seen bopp rek nu ñu ci bëgg a doxee yàlla yoonam a ngi ci lépp lu ne am na lu mu ca digle lam ca digle ku ko ca def na
lu dëppoo ak lu mën a amee ngërëmam di ci amuk payam ëllëg lu mu ci mën di am ci njëriñ ci àddina itam du tee moom ci payu yàlla bu ëllëgee waaye lu nekk itam ku ca nekk te defewu ko nam ko bëggee it mën na ca am ay daanam ëllëg kon amul lenn loo xam ne dafa yem fii politique ak lu dul politique te politique nag defe ko ni mu ware te ni mu ware mooy ki ciy dugg ci ngir njariñul mbooloo mi moo xam réew mi la moo xam département bi la moo xam dëkk bi la bu fekkee bu ci duggee daal njariñul mbooloo moo tax mu dugg ci lu mu ci yëngutul nekk itam ngir mën a jariñ mbooloo moo tax njariñul mbooloo mooy xëccal leen njariñ wala jañal leen lor mooy lu baax mu fexe ba mu am ab safaan mu fexe ba du am loolu rek mooy njariñul mbooloo mi koo xam ne loolu moo ko dugal ci politique tam cee doxe noona kooka la muy def dana am njariñul àddina mu jariñu ci moom itam ndax ci mbooloo mi la bokk waaye dana ci am payug yàlla gu mag a mag dana ci am payug yàlla gu mag nit ñi loolu li may wax ne maa ngi ciy wax 98 ba léegi ci anam googu laa ciy waxe ngir bëgg nit ñi xam ne politique lu baax a baax la mën a doon lu baax a baax la mën a doon luñ mën a amee tuyaaba ju mag a mag la mën a doon man kee doon nag mooy ñu defe ko ci ni mu ware te mooy njariñu nit ñi dugal ci nit ki waaye du ci dugg ngir njariñul boppam wala ngir njariñul ay àndandoom ay farandoom waaye njariñul mbooloo mi moo ko ci dugal boobaa itam dana ci ànd ak jikko ju rafet ndax jullit moom ab kenn nit ki rek la jullit kenn nit ki la kenn nit ki liñ ko digal moom lañ ko digal ak fu man di nekk ak wàllu gu mën di yëngutoo dañ ko digal mu yor jikko ju rafet bu dee politique na ko yor bu dee day liggéey na ko yor ci biir liggéeyam lu mën di def rek jikko ju rafet liñ ko sant daa war taxaw ak moom safaan bi itam niñ ko koy moytuloo itam ci lu mën di nekk itam di ko jaa war di moytu moo tax kon ku ci nekk da cee war a nekkee jikko ju rafet nag mooy lépp rek ñu di ko wuute nañ ko war a wuute rek wut muy sàkko moom ku ne sañ na ko waaye nag lu ne nañ ko sàkkoo nañ ko war a sàkkoo ndax ni ko yonte bi waxee woon rek ci wàllu wërsëg dane woon nit du génn àddina te jotul ci wërsëgam wépp moom mu ne nag kon na ngeen rafetal ngeen koy sàkkoo moo ci des ndax mënoo sàkkoo ba jot lu dul sa wërsëg ba jariñoo lu dul sa wërsëg lu mën di xew itam lii sa wërsëg da nga ko jariñoo kon nag rafetal nañu sàkkoo rek te wërsëg nag dafa yaatu lépp ci wërsëg la dugg kuy sàkku dara di laaj am réew wala muy laaj ab département wala muy laaj ab dëkk moom itam na ko rafetal rek ndax la yàlla dogal rek mooy am léegi nag li la yàlla sant nag yow mooy nga rafetal boo rafetalee mu dajeekub dogalam nga gën a sant waaye boo rafetalee dajewoog ab dogalam it yow def na lam la sant ci sag wàll la ca des mbirum la moom moo cee doxee na ko soobee kon wàll yooyu daal moom lu nit ñi war di bàyyi xel ci politique muy xam ne jamut fii xam ne niñ ci mën nañ ci am tuyaaba ju mag a mag a mag waaye safaan bi itam nag mën nañ cee am daan yu mag a mag a mag li tax lu ci nekk doon lu mag a mag mooy jeexit ji day yaatu moo tax ku ci def lu baax jeexit ji day yaatu mooy njariñ li fi muy àgg day yaatu kon daañ xam ne tuyaaba ja dana yaatu dana mag waaye ku ci defi safaan itam lor ji day yaatu te nit nag lu mu def ci lor lu mu gën a yaatu rek la mu cay jëlee ci ay daan moom it day gën a rëy ba tax kon politique du lu ndaw du lu tuuti loo xam ne day jàpp ne rek noonu neexee defe ko ni ku ñu xas dugg daal moom boppam mën naa seet nu mu ko neexee mu def ko rek ba lu mu ci bëgg mu am ko bu ca génnee nag door a doon ab jullit wala doon ab taalibe wala ñu mel noonu loolu ñoom ci loo réel loo xam ñu bari ci nit ñi dañ ci dugg. jërëjëf sëriñ bi mu doonoon tomb ama am solo boo xam ni dëppale na ko ak doxin wi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy dundee ci politique ci jamono ji ñu toll tembe ndax bu ñu xoolee saagante yi bari na ci loolu wax dëgg yàlla ak weccante ci kàddu yoo xam ni sax doonul kàddu yoo xam ni yu war a bàyyi ko ci ñu toll foofu ci at la toll foofu ci ay responsabilité toll foofu ci lu bëree bëri ci yilif ay mbooloo ak yu mel noonu te
kilifa gu mu mën di doon rek bu ñaar ak ñett xasee topp ci ginnaawam rek luy defar la war a gën a ittewoo ci loo xam ni day yàq te bu ñu xoolee ni mu waxee ci benn yàq ni muy amee ab jeexital ci lu yaatu ci lu yàgg loolu dañ koy faral di gis ci njuumte yi nga xam ne dal na ay politiciens yoo xam ne jiitu woon nañ bàyyi fi ay njuumte yoo xam ne ba léegi nii problème yooyu askan yi dañ koy dund waaye ni ko noonu it ñi nga xam ne def nañ fi loo xam ne lu jag la ci jubal ak jubbanti it jeexital boobu it njariñ li dañ koy dund ba léegi nii teg ci suñuy bët di ko làmb di ko daj kon muy point bu am solo boo xam ni sëñ Cheikhouna Mbacké ñëwoon na ci suñu laaj bu mujj bi xam naa kon téere bi gis ngeen ko muy lu am solo boo xam ni niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek ay xeeti bataaxel la yoo xam ne moom lu mu jukki ci la ci lu mu doon dajale bu yàgg-yàgg la loolu nag dafa mën a am njariñ loo xam ni doonte doon na ko bind ay nit di leen ko adressé ci jamono yu yàgg waaye mën na doon it loo xamante ni lu ñuy jariñoo ci jamono ji la ci ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci penc mi ci waxtu wi ñu toll tembe sëñ Cheikhouna xam naa kon dafa mel ni ñu ngi ñuy junj ni waxtaan bi mu ngi jeex kon kàddu gu mujj gi rek xam naa mbokk yi ñu baaxee leen ko incha allah. mujj gi xanaa bu dee ci téere bi moom xëy na comme Sénégal moom dañoo fonk politique ba bu amee wax ju am lu ca aju rek daanaka da cee ëpp doole waaye lépp du politique rek lépp li ma ci wax lépp aju ci politique rek lu bari nag aju na ci politique bi waaye du politique kese la yu bari yoo xam ne du politique wax naa ci ni ma ko waxee rek lépp loo xam ne daal bañ cee toll am na lu ma jàpp ne waroon naa ko cee mën a wax te jàpp na ma ko ci waxee mu am njëriñ doon naa ko ci wax waaye ci wàllu yu wute la wàllu yu wute yu bari la mat na foog naa ñaar fukki tomb ak juróom-benn daal yoo xam ne andi naa ko ci waaye li ma jublu la ni ma ko waxoon léegi mooy loo ci xam ne am na fu ma ko waxee ci bii ci tàmbali bi wane ne ñu ko faral di waxe léeg-léeg dama bëgg bu ëllëgee ma doon magum waxoon naa ko bañ a doon magum xamoon naa ko waxoon naa ko moom waaye dama koy waxaat fii nag waxoon naa ko ndax lu ci ne bindoon naa ko ci ay jamonoom àgge ko ñoom waroon àgg ci ñoom waaye dama ko waxaat nag fii boobu ëllëgee ma mën a wax ne waxoon naa ko te du ma ne xamoon naa ko kon xam naa di sant kon bokk yi ni topp yëpp rek da leen jégalu itam di ñaan yàlla mu ubbi suñuy xel ndax lu bari lu ñuy jàmbat lu ci bari day mel nit ñi seen xel daal mooy dese moom la ñuy dese déglu daal dañu déglu seen xel dafa mel ni dañuy déglu seeni yëg-yëg ak seeni bëgg-bëgg te seeni xel nag duñ ko déglu bu baax a baax duñ ko déggal itam bu baax a baax kon noo ngi naan yàlla mu maynu loolu dimbaleenu maynu ba nuy déglu suñuy xel tey déggal suñuy xel ndax mbooloo moom déggal xel yi mooy tax ñu mën a ànd ci ànd bu rafet waaye bu ku ne toppee xolam ak bëgg-bëggam ak yëg-yëgam rek ànd bu rafet du yomb moom ñaan yàlla kon maynu loolu ba sunu ànd rafet ci wàll yëpp ànd rafet ci dëkk yi ñu bokk rafet ci réew mi ñu bokk rafet ci béréb bi liggéeykaay yi ñu bokk rafet ci fépp foo xam ne rek ay nit dañ koy daje di seq ay jëflante maa ngi jéggul ko ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñuy sant Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci dalal gi nga xamante ni moom lañ dalaloon ci seen émission bi ñuy tuddee gëstu ak jàngat ci seen web TV M28 News di ko sant bu baax ci disponibilité ak liggéey yu bari yi nga xam ni gàllu na ci kawam waaye mu jël ci waxtoom jagleel nu ko ci téere bi nga xam ni bindoon na ko muy lu am solo téere bi it di wax ni mën ngeen ko am ci jaaykat yi xam naa mën na tasaaroo ci réew mi ndax lu am solo la te it mënees na cee jariñu bu baax a baax di leen sant di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ci beneen jotaay jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Les éditions Darul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021-2022 ci ay xasaayid mooli Daarul Himma nag
ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet ñu topp ko ba mu wow ñu soog koo mool bu mucc ayib kilifa yu bari xasida yi daarul himma lañu taamu ba ci xalif général des mourides cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bokk na ci collection bu yees bi majmua 8 def 9 xasaayid di jazbu mawaahibu muqaddimaat sindiidi tuxfatu ak yeneen majmua 10 def jaalibatul maraaxib mafatixul bichri taysirul asir ak wakaana xaqan majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom-ñaari xaaj mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku lu ci demee ni jaalibatul maraaxib mafatixul bichri wakaana xaqan mawaahibun naafi ahmadu morniyan ikfini rumna sindiidi toxfatu ak yeneen sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi rawatina sunu barab yi librairie Bëgg Touba jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan seen numéro de téléphone di 78 184 45 45 ca Géejawaay librairie Bëgg Touba marché Njaaréem ca Touba librairie Bëgg Touba Daarul Mannaan seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84 wala ci sunu librairie mobile yi ku bëgg a jokkoo ak ñun wooteel ci 78 184 44 44 wala nga woote ci 78 184 45 45 daarul himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi